Asalaamaaleykum chers internautes asalaamaaleykum chers sénégalais asalaamaaleykum à tous les sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi suivre chaîne bi nga xam ni mooy RTV di ñaan rek ñi nga xam ne ñoo ngi may topp ñi nga xam ne c'est la première fois ñu tamit samay vidéo ñu like déjà abonné leen boo leen abonné après ngeen visionner la vidéo jusqu'à la fin s'il vous plaît jàpp leen ci liggéey bi parce que liggéey bi dama koy def pour les sénégalais pour nous tous. Pour l'intérêt général moo tax à chaque fois may jël sama temps di concentré wu ci benn sujet pour partager ko avec les sénégalais donc abonnez-vous partagez vidéo bi joxe leen seen commentaire après ngeen liker surtout les likes les puces ngeen liker parce que loolu rek moo ñuy tax moo ñuy renforcer moo ñuy jox force moo ñuy jox doole. Vraiment macha allah tabaski ren gi macha allah tabaski ren gi macha allah tabaski ren bi. Alhamdulillah li Sénégal yi doon joytu chaque année donc ci soble bu cher ci pomme de terre bu cher ci ñi nga xam sax dañuy jaay xar naan ay dund gi xont bi dafa cher ngooñ bi dafa cher donc aj prix yi donc yooyu yëpp ren macha allah macha allah man je pense que sénégalais yi am nañ bët sénégalais yi on réfléchit sénégalais yi ils sont témoins de la situation bi nga xam ne moom la ñu dund ñëpp ku nekk teg sa bët. Soit ñii dañuy nangu wala ñii ñu bañ mais ñëpp gis nañ ren li am 200 000 tonnes d'aliments de bétail xont bi 200 000 tonnes la nguur gi jël wàcce ko sur le marché fi jaaykatu xar yi nekk même les Maliens même les Burkinabés bénéficier wu nañ ci lu doon jar 8500 francs. On se rappelle les années passées ñoo ngi fàttaliku jamono yi année yi passées Sénégal yi doon jooy ci xont man am naa benn copain boo xam ne doon jaay xar Habib Silla mais chaque fois da ngay doon jooytu parce que xont bi dafa cher saaku repas nga ko jëndee prix bu cher mais léegi nag ñu dem ba wàññi ko à 5000 francs 200 francs yi ci tegee pour mooy booy yi nga xam ni ñooy wàccee saaku yi ci camion yi moom ñu leen ko doon neexalee moo tax 200 francs yi tegu ci 5000 francs yi. mais lii c'est une première nañ ci sant yàlla nit nag bu dul sant kenn du ko dolli yàlla jox nañu nguur goo xam ni ay ndaw lan c'est des patriotes gëm réew mi am fu ñu toll nekk une jeunesse boo xam ni né après l'indépendance loolu doon waxal Macky Sall autant le premier président après l'indépendance donc ñii tamit c'est un couple de jeunes boo xam ni c'est la première fois ñu am leen ñu gëm suñu réew gëm seen bopp xam ñooy ñan ak fa lañ bëgg yóbbu sénégalais am un projet am ay objectifs am ñoo xam ne nag jug ne non lu ñu sulli ñu suul lu ñu gas ñu suul li naan bu fukki nit di gas fukki nit du suul pënd bàyyi bëri waaye kenn du jariñu yàlla ci yàlla musal donc tey Sénégal bëkki démb mu def sa première production premier baril de pétrole Sénégal am ci 18%. Woodside société australien moo koy exploité def ci 5000 milliards de dollars la ñuy investir pour l'exploitation de nos ressources pétrolières 18% yi. nga xam ni Sénégal moom la ci am dinañ boo ko convertir ci ay revenus dina toll ci 100 milliards CFA par an la Sénégal di am man bëggoon naa sax ñu négocier waat contrat yi pour ñu am plus parce que suñu ressource la ñoo ko moom même bu dee investi nañ ci tamit 5000 milliards de dollars duñ ci perte. Donc loolu nag mooy li nga xam ni moo la war a sant yàlla léegi nag démb vraiment ñu am une bonne nouvelle li sénégalais yi doon coow fan yii yëpp ñoo waxoon dañuy wàññi dans une semaine ñoo waxoon dañuy wàññi ñoo waxoon dañuy nangam donc wàññi wunu li ñu waxoon defuñu ko dans 2 mois je vais changer la situation du Sénégal defu ko day wax Sonko day coow rek wàññi nañu. xam nga ñun am nañ habitude boo xam ne sénégalais yi habitude boo xam ne dañ ko faral di ko dund te yàgg na il faut qu'on se dise la vérité man su ma naree toog di jàkkaarloo yéen di wax loo xam ni du dëgg
je préfère ne plus taal sama caméra di wax ak les sénégalais lépp lu ma jug pour wax ku ko dégg naan kii li mu wax dëgg la. est-ce que tàmm ñu gis sunu marchand yi sunu jaaykat yi bu amee rupture mooy bu amee loo xam ne dafa manqué soit ceeb manqué wala pomme de terre manqué jaayuñu foon soble saako 25 000 francs jamono yi passé mu wàcc ba 18 000 jamono yi Macky Sall fan la mujjee te pourtant jamono yi soble am na mais Sénégal yi moo tàmm bu dara manqué mu jël ko aj ko ba ci kaw yokk loolu nag bu ñëwaatee rupture boobu bu jeexee du ñu delloo prix bi fa mu nekkoon dañ koy fixé ci fi mu nekk loolu moom ci ko sénégalais la. waaye nag alhamdulilah li Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci conseil ministériel bi passé ba na fixé seeni prix dafay am suivi donc anarchie yorul réew désordre yorul réew def lu la neex yorul réew nguur dafa war a marquer sa domination loolu mooy njiit donc bu dee njiit boo xam ne nag exemplaire la tu marques ta domination nga wane ni yow yaay yilif donc boo tegee ci yoon rek amul lenn lu nit wax xam nga bon mooy jiite ba pare dënk Wolof Njaay nee na teg la bu jugee te daanuwul ba jiitu moo jub donc alhamdulilah am na njiit yoo xam ni jub nañ ragal nañ yàlla gëm nañ yàlla am nañ diine donc te am nañ ay objectifs ay ambitions pour le Sénégal dans l'avenir à long terme. Chine bi jugul rek toll fi ñu toll pays occidentaux yi juguñu rek egsi fu ñu egsi dañu ramper pendant des années pendant des siècles pour le développement la ngeen bëgg pendant 2 mois rek nguur gi ñëw rek changer la situation du pays non mënu nekk c'est pas possible nañu jàppale nguur gi Diomaye Sonko dañu am ay objectifs am ay ambitions pour le Sénégal am nañ fi fekk war ko redresser ay nit a fi nekkoon saax-saaxee sunu suuf si jaxase ko yàqate ko jàpp ci réew mi di ko fooye alal bi nekk ministre tey nekk milliardaire tey nekk député tey nekk millionnaire tey nekk bureaucrate tey nekk millionnaire tey jeex na liggéey pour l'intérêt de tous nañu liggéey pour l'intérêt de tous les Sénégalais donc loolu la ah nanu sant yàlla am nañ des jeunes yoo xam ni dañu am projet buñ ko yàqamti ça commence lii xeeñ dafa neex sax quoi ni naan cin bu ndaree neex bu baxee day xeeñ wàññil nañu diwlin bi wàññil nañu ceeb bi ciment bi wàññi nañ ci 2000 francs la tonne wàññi suukar denrées alimentaires les premières nécessités wàññi nañ ko mais nag leen rek laa ci amoon loo xam ne moom laa ci bëgg a yokk jëmale ko ci suñu dirigeants yi bu dee jot na sama vidéo bi li amoon au temps de PS les socialistes laa bëggoon ñu indiwaat ko muy les 70 c'est vrai que les jeunes de 90 xam ñu 70 mais 70 dafa nekk benn ay boutiques yoo xam ni nguur gi moo ko doon gérer moo ko ubbi woon lii di ceeb lii di diwlin li nga xam ni moom la kër yi soxla nguur gi moom la doon yóbbu ci magasin yi donc fixer ay prix yoo xam ni ñëpp dañ ciy am accès donc du cher te day prix day stable 70 nag moo doon ñëwaat bu dee 70 ba fi 70 jógee andi woon tamit ay magasin yoo xam ni mi ngi tudd magasin témoin yooyu tamit amoon na fi donc yooyu day stabiliser nga stabilité sociale dafa baax donc bu ñëpp nekkee centré seen bopp ci réew mi rek lépp day dox mais nag am na ñoo xam ni kenn mënu leen satisfaire ñoo xam ni ay dañuy dundee ñàkk ngor dañuy dundee am na ñoo xam ni ñàkk ngor la ñuy dundee dañuy jaay astafurlah sax ku amul ngor sax doo ko jaay lii Cheikh Mbacke Guèye Fama doon wax naan ngor boo ko amee doo ko jaay donc kon ñi nga xam ni amuñu ngor maanaam ñu leen di fay ñuy wax baa ñuy yàq baa ñuy jaxase bàyyi leen ci xel am na ñoo xam ni dañ leen di fay pour ñuy wax am na ñoo xam ne dañ leen di fay pour ñuy jaxase te Sénégal dafa soxla stabilité instant bi nii nañu booloo suñuy doole même boo nekkee ci opposition nga gis dëgg neel dëgg la boo gisee luy dëgg neel dëgg la nga ànd ak nguur gi ànd ak sénégalais yi jàpp ci liggéey bi Sénégal jëm kanam ndax Sénégal bu doxee ñëpp ci gis seen bopp Sénégal bu safaanoo ñëpp ko yëg donc nañ jàpp ci liggéey bi dox donc loolu la quoi mais nag bëggoon naa tamit gerte gi doon jaay chinois yi nan ko bàyyi suñu baykat yi gerte gi nii bay gëm naa ni ak nguur gi dinañ investir waat
man bu njëkk ba su ma musaa dem Diourbel à 5 kilomètres de Diourbel gerte gi daf may xeeñ parce que boobu diwlin lañ doon dundee ñëpp wér ñëpp am wégu yaram parce que gerte diwam moo gën diw yëpp huile végétale d'arachide moo gën bépp diw te moo leen amoon bu njëkk ba moo tax ñëpp yoroon bu njëkk ba mais léegi façon diwlin bu nekk leen fi indi kenn xamul nu koy defaree kenn xamul composition bi lan la am na yoo xam dañuy jox cancer yi ñuy jox tension yi ni feebar nañu def production locale autosuffisance alimentaire bi nga xam ne moom la nguur gi bëgg a taxawal gëm naa ni buñ ci eggee wér dina bëri jàmm dina bëri sénégalais yi ñëpp dina am pouvoir d'achat te ñëpp lay neex kon boog moytu leen jaxasekat yi ak yàqkat yi politique am na jamono joo xam ne bu fa tolloo da ngay lem les bagages ñëpp gas suul ñu nekk ci liggéey bi bu politique jotee nag ñu dem politique bu politique jeexee nag ñu xam ne politique jeex na. man am na benn président boo xam ne mi ngi tudd John Pombe Magufuli de Tanzanie moom ba mu nekkee 5 ans la redresser la situation du pays Tanzanie ba mu nekkee président moom la doon wooye le bulldozer benn mandat la am 5 ans yi ci la defaraate dëkk bi te musul génn dëkk ba musul a génn Tanzanie durant les 5 ans de son mandat te mi ngi tabax redresser na économie ba ma ngay defar dëkk ba ku nekk gis ci boppam son première élection après ses 5 mandats ba mu ñëwee dafa gagné à 65%. mais malheureusement je ne sais pas si sa mort est naturelle ou non parce que dafa am une maladie donc loolu moo ko rey gars yi nee na cancer la ci lu ñu wax donc mu far faatu mais kooku président la boo xam ni moo tax il faut que ñu il faut que ñu protéger sunu njiit yi nañu boole suñuy doole qu'on protège nos dirigeants ñi fi nekk ndax am nañ volonté bi am nañ bëgg-bëgg bi am nañ te ñu tamit am nañ yaakaar ci ñoom pour redresser situation dëkk bi. abonné leen ci chaîne bi abonné leen jàppale leen RTV dooleel leen RTV te ngeen ni like da leen bës cloche bi loolu luy jàppale chaîne bi ci la bokk te ngeen ni commenter. On a toujours besoin de commentaires pour am seeni appréciation ak seeni vision par rapport au contenu de la vidéo jërë ngeen jëf ak RTV saa su ne rek nii la li gën Sénégal la ñuy indi tegal leen ko jërë ngeen jëf.